ci cham forum ma ngi nuyu ñep seen tour ak sante di nuyu kilifa yi nek ci forum bi ñi nek ci rew mi ak ci diaspora bi man la mc cham jinio bëgg ñu pour def audio pour source mo solidarity si suma brother suma harit muy reew mo modou sabali nek udp mu ci forum bi fi tay dem na fofu setiko nangul ma jo access pour ma gis ko piu head office ba kmc wala jotna waxtana jabaram waxtana mom bu baakha baatam man tam degluna video bi setana video bu baakha ba moko setane video bi soko xolé sax jaru sax ñu arrest momadou sabaris ñeke video bi red la jaru ñu arrest ko ante luma wax re so xolé lum fa wax yeb amul dalu nga wax nako fofu wala mention na anything about coup d'etat waxu dara ci affaire yi naka ay soldat waxu dara lu nga xamé tay dafa on pour ay uprising waxu lolu lu nga wax rek moy political statement la and I think political statement la après fum ko waxé c'est open place and political gather la tok ay wa UDP waxtana ñom ci affaire loko gofé elson buy ñew ni tay ñu bari tay so xol loko gofé ci tay lu ngoss loko gofé elson bi tam suñ dé ba légui tam NPP ñakat loko gofé elson ci politically pesam baro ñakata grand bi bu ko is the grassroots so fogna tay so deglo waxam bi amul fenn fu nga xamné on a fa uprising amul fenn fu nga xamné taxaw na fa né gëné len ci biti o mu o soldat yi dedit ko lu ma wax rek moy nak ning ko free mu ñibi kërëm ba dé tam despite police am nén right pour té niki within 72 hours wéda ñu bël ko o ñu ko court paré fu nekkal li élection ba yalla nén éga 72 hours yi so ma ngi wax police ak government bi pour ñu release ko o ñoko bël wala ñu tiaj ko té ñoko access mu mit ñu xamel tay ay frene ay haritam lañ tam mëna gisante ñom mëna waxtana ñom because tay video ma gis nonu buma déglu lool soko déglu sax wala gambie problème buñ am moy wa man du suma harit wala xawmako la bëggumako luñ ko défré baxna tay mën nga nekk ci nguur loi bi febo la ele nga nek ci opposition bi tay mun nga nanguli tay nga contane ci ele mu lor la modo suñu xéne hé diga lu nga xamé justice la ning ko jaarale ci ñoo wat éwala ñu ko ning ko jaarale ci yoon but injustice baaxut ci rew pé li every gamé daf ko wara condemn tay mën nga contane ci li ele yow mu contante ci li ele yow nga nek victime of this kon suñu xé mbir ni ko xé ndialo ko yoon man lolu mo suma taxaway ci rew man rew mi la dé gis duma dé xol nit ban parti la nek tay su nekkon doomi npp len def li dina taxawma condemn ko police am nen right pour or anybody for questioning lolu ken doubt ken bañu lolu but within 72 hours be nañu jox la bail oh ñu yegu la court but tam political statements won ni ko mëna xolaat but lu nekk rañ ko jaar la ci yoon but du suma xarit bëgguma ko wa lu ko defre baxna té mën nga contane lu nako saharit élég def ñi lako saharit FID ni ngay jangalu bés ci réew mi kon jar nañu ñu taxaw ci diga so di salane vidéo bi ñom den cote luñ cote ak so déglu ye foul bi di bénna fum doré spigam bi man xamna sabali bu baxa ba Sabally lu nga xamné so xolé ci vidéo bi sax won nako fa né respect len né supporter UDP né respect naka lu way rew mi buñ dug def dal lu nga xamné dafa yaxa sen parti image
so demé nga xol records nga xol vidéo yi nek ci diga bi ñaata portes mo am ci réew mi Sabally do fa dafa gis Sabally so fa gisé ben Sabally ko gisa benen yoon li ci opal yu dem ci ay portes mom is mo on media en la gambien ci waxuma dama koy supporté wonte té man ci dégalay supporté nit kene ku nek mën nga am problème ak mom bot su ñëw ci mbiri réew mi ñen xol réew mi su ñëw ci mbiri justice ñen xol justice bot injustice baaxut